bokki Sénégal ak gan yi fi ñëw bokk ak ñun suñu feet gii tey gis nañu tey fii ci Thiès ci juróom-benn fukkeel ak juróom-benn bés bu ñuy feete suñu indépendance nationale défilé gu rafet gu mucc ayib goo xam ne bokk na ci li ko gën a yëkkati suñu mbokk yi jógee ci suñuy xarit gii di dëkkub Gabon. fii tey ci Thiès dëkk bi nga xamante ne mooy dëkku Kayoor muy dëkku bañkat dëkku gor ak dëkku bañum nooteel ku wax Kayoor xam ne bokk na ci foo xam ne fii la ñu njëkk a bañ nooteel fii bokk na ci cité yoo xam ne fépp yàgg na fi ci bañ ñu teg leen loo xamante ne tegul ci yoon bokk nañu tamit ci li sooke indépendance gii ci Sénégal ak fépp ci réew yi ci Afrique kon tey bés la goo xam ne bés gu am solo la ci li ñu door yóbbu défilé yi ci feneen fu dul Dakar te ñu def ko ngir fu ne ci biir Sénégal sénégalais yëg ne que état bàyyi na leen xel nguur gi bàyyi na leen xel te jox na ñépp seen cër may sant di gërëm bu baax sama xarit di président république gabonaise Oligui Nguema mu ñëw teewe ji bés bii tey gën ko màggal monsieur le président sa teewaay gi fii lu dal suñu xel ci liy jëmal kanam suñu mbokkoo ak suñu xaritoo waaye suñu mbokkoo gi diggante Sénégal ak Gabon ni ñu la tànnee nii nag du loo xamante ne dañ ko tàndus dafa de loo xam ne dañ ko lal ci xarute gu yàgg ci jëflante gu yàgg ci diggante Sénégal ak Gabon xam nañu tamit ni nga fonkee Sénégal ndax liggéey nga fi bu yàgg wane sa cofeel ci réew mi ak ci waa réew mi kon xam nga fii bu baax yaa ngi sa dëkk xamal na tamit ponk googu nga am ci Sénégal waa Gabon am ko ci Sénégal moom laa am ci Gabon waa Sénégal am ko ci Gabon mbokk yi ku wax fête de l'indépendance wax bésu booloo bés tamit ci xoolaat lu ñu jot a dox ci ay jéego ci bu ñu moomee suñu bopp ba tey waaye tamit xool yan tànk lañu war a teg ngir fu ñu bëgg a jëmale suñu réew maanaam mu gën a moom boppam ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk te tamit naataange am fi tey jii tey gis nañu ne que ñii di force de défense et de sécurité yi bokk nañu ak civil yi muy gën a màndargal li ñuy wax concept nation armée maanaam jëflante guy yàgg te di wéy ci diggante l'armée gi ak askan wi mbokk force de défense et de sécurité yi xam naa ne yéen yëg ngeen ne que nii ngeen engagé wu sous les couleurs et les drapeaux weesu na rek aar Sénégal ak aar askanu Sénégal waaye fépp foo xam ne nguuru Sénégal a ngi fay wéyal ay projet yu mag wala ñuy organiser ay événement yu am solo yéen a ngi ci taxawaay gu mat sëkk thème gii nga xamante ne moom la ñu jàpp ren muy force de défense et de sécurité partenaire des Jeux olympiques de la jeunesse day wone que taxaw ngeen tem ngir li seen wàll ci teraanga gii ñu defal Afrique defal ko Sénégal ñuy dalal ci bu njëkk ndaje gu mag googu taxawaay goog ngeen am yéen a ngi ci tànk yi ci ñi leen jiitu ci ñu nu yàggee mobiliser seen bopp ci taxawaay Sénégal bu baax kon seen mobilisation bi jëmale ko ci Jeux olympiques de la jeunesse lu may rafetlu la lu dal xel la te xam naa tamit jumtuwaay yi ngeen jël matuwaay yi ngeen jël ngir kaaraange gi mat sëkk fépp foo xam ne ay nit dinañ fa am compétition ci cadre Jeux olympiques de la jeunesse pare nañu fii ci Sénégal ngir dalal njaboot
olympisme waaye tamit ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci biir sport ak ñii ñëw seetaan si ak ñii ñëw pour visiter Sénégal ci jamono jooju fas yéene ko def nag ci teraanga gu ñu xamee Sénégal fas yéene ko jëmale ci gan yi bu mu mat sëkk ndax loolu mooy suñu cosaan kon ci jaarale ko ci foofu maa ngi wax force de défense et de sécurité yépp tey kontaan naa ci yéen bu baax ci ni ngeen taxawee bés bi ci seen défilé goo xam ne défilé gu mucc ayib la di félicité bu baax nag jaarale ko ci ministre des forces armées le chef d'état-major général des armées di amiral d'escadre Omar Wade ak commandant de haut commandant de la gendarmerie nationale le général de division Martin Faye ak commandant yépp waaye tamit rawatina le commandant de la zone militaire numéro 7 bu ñu dalal fii ci Thiès boole naa tamit ci félicitation yooyu force de défense et de sécurité yépp ñépp ñi nga xamante ne participé nañ ci défilé bi waaye rawatina ci anciens combattants yi ku ne ci yéen taxaw na taxawaay gi ñu doon xaar ci moom matal ko sëkk te loolu tamit mooy dëgg-dëgg li taaral bés bi kon yàlla nañu yàlla may ñu teewaat ko at yu bari gën a defaat ay défilé yu gën a mucc ayib asalaamaaleykum wa rahmatullah. Voilà donc le président Voilà, Bassirou... Vous venez d'entendre le président de la République, son Excellence M. Bassirou Diomaye Faye, chef suprême des armées. C'est un discours de remerciement, mais également de félicitations aux différentes forces de défense et de sécurité, notamment le chef d'état-major général des armées et le chef de l'État qui salue Brice Clotaire Oligui Nguema, son Excellence le président de la République gabonaise, le chef de l'État qui salue le Premier ministre M. Ousmane Sonko qui félicite le chef de l'État pour l'organisation, le général d'armée Birame Diop, ministre des Forces armées. Les